jërë ngeen jëf mbokki internet yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ginnaaw bu ñu kontaanee ñu ngi leen di safoo di ndamoo di tiitaroo mais ñu ngi baalu ñëpp àq di baal ñëpp àq di ñaan ñi nga xam ne ñoo tëdd ci loolu hôpitaux yàlla fëgg seen bopp noonu laa koy ñaanalee ñi nga xam te ne ñoom la caabi féete gannaaw yàlla mi nga xam ne moom liberté yàlla leen suñu borom libéré maa ngi koy ñaanal suñu way dawlu yi bépp néew jullit yàlla moom yërmande yàlla na suñu borom yeesal yërmandeem ci ñoom ay ca contentement lay doon toujours rek ak mbégte di leen présenté ndaanaan yi nga xam ne ñoo nekk ci làmb actualité pendant avant après mais ku ne xam ne ni semaine bi làmb dafa yëngu macha allah parce que gis nañ Albourakh dernière sortie bi muy le 16 diggante Ama Baldé ak Franc mais gis nañ tamit yeneen sortie yi nga xamante ni ñi ngi ñëw ba tax na sax li nga xam ne moo ci jot a am làmb xaw a yëngu ñu tëj li nga xamante ne mooy dernière semaine bi parce que ku xam ne làmb amoon na tey journée Amadia production mais dafa mel ni dañ ko aj ñu xool ba xam après réunion de sécurité yi li nga xamante ni mooy semaine week-end bi làmb dina am mais week-end bi dama cee toogal kenn koo xamante ni day kenn ci làmb muy Aliou Fall kenn dootu ko présenté parce que ku ko gis xam ni macha allah jàmbaar la ku ko gis xam ni ndaanaan la ci làmb dégg nañ ñi nga xam te ni ñoom la war a indi làmb ji bu yàqoog bu defaroon nan lay demee nan la ko waajee ak nu muy kiiwee maa ngi lay nuyu bu baax Aliou Fall di la ziar. soxna si maa lay fay di la ñaanal jàmm te di ko sàkk waa seew bu baax a baax a baax waaw di wax jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jaaraama maam si Ibrahima Fall di sant sama ñaari waajur rawatina nag sama waajuru jigéen moom aw ma fayam lépp lu ma am rek damay jàpp si àdduna moom la. moom tamit moo tax ñuy rayante di góorgóorlu waaw saa su ne bu ñuy dox sax wala bu ñu nekkee si bés sax ndax ñun moom duñ tiit ndax képp kuy jommi rek gëmoo sëriñ bi waaw ndax la jommal nee nañ jinne la ab taalibe moom waroo yambare ba jinne di la jommal mooy loolu. ginnaaw bi ñu nuyoo mbokku internet yi ba pare macha allah noo gisee làmb le 16. waaw le 16 bi de moom sant nañ ci suñu borom bu wér a wér ndax àdduna yëpp taxaw nañ. nef maanaam Ama Baldé day daan Franc ñun nag sant nañ ci yàlla waaw ndax dañuy naan lu dul yàlla nen la ndax kenn mënul yàlla rek a mën te yàlla moo ne ñu ñaan ko mu may ñu te amoon nañ yaqin ne yàlla dinañu ci may ndam ndax ñun moom duñ turuse fu ñu far ñëpp dañuy xam ne fii lañ far amoon na nag yenn saa yi ñu ciy wax wala ñu ciy tëkku mais après ku ne xam na ku mën ak ku mënul waaw ndax Franc maanaam bu dee si cadre làmb waxuma góor dina ko daan mais du yomb de. lu tax loolu dégg naa ñu ne làmb ji ci biir làmb ji lañ ko dippee daa dëpp woon de. waaw foofu xam nga lu tax ñi ko mën ak ñi koy jéem bokkuñu dama gëm ne nit boo mënee li yàqal nit doo ko def Ama Baldé indi na lépp mais ki ko jox tegtal bu ñuul bi moo ko rey ba mu dee. gémb li ñuul li. waaw fa la lépp yàqoo. fële lépp yàqoo indi na lépp moom sax li ko daan xamu ko ndeysaan waaw di la wax ne maam jinnee mën dëmm te jarta wax magum jëmm waaw ñun ay séeréer lañ maam bu dee mbiru xëccoo ñun dañ see am cër si anam bu ne mais ñun ay Baay Faal lañ ndax Baay Faal warul di xëccoo ndax lu la nit gën a bëgg rek da nga ko war a bàyyi ak moom si ñun liñ xam moo tax lu bëri du suñu cër boo gisee duñ bëgg di wax bu wax jotee rek maam li ñuy wax loxo dar gémmiñ ñun noonu la ñuy doxee. mais soo déggee ñu ne séeréer si dañoo sotle ki nga xam ne mooy Franc. waaw mais làmb daa am ñu ci dugg te waruñu ci woon dugg di wax affaire yi du foofu man bëgguma tudd turu jàmbur da ngay gis ñoo xam ne ndeysaan boo dimbaletul nit ki bul ko rey nga jël xaalisam nga ne danga koy ñaanal wala tey kii nii day daan wékkoo ko fenn pour si yaakaaru jàmbur ak xalaatu jàmbur te fii ne nag ku wét xam sa bopp. waaw mën nga dëkku nit mën nga wax mais saa yoo tëddee di nga xam ni man mii di wax nii lii laa wala lii laa si waaw bu fekkee yéen ñi ne si site yi da ngay xool ñi wax si làmb jooju ñëpp Ama Baldé lañ joxoon favori kenn génnaatul wax de. bon moment nga dugg ci biir làmb ji. waaw ñun nag Franc wax dëgg fa yàlla boo xoolee ñun làmb ji suñu débuté si ànd ci lañ bokk waaw di ci gërëm nag Kanfoori Mbuur jàmbaar ji. ndeysaan gars yi yëkkati nañ ay millions yu bari fay ko mu bañ a jaay ngoram ngir ay jëmm yu xeebu foofu dañ ko siy sant yaay boo di la wax ñi xam làmb dëgg dañ koo denc ndax ki mën maanaam ñool ma ñaanal la ñaanal ma da koo gën wala kaay yóbbu ma kaay yóbbu ma waaw moo gën ñëwal ma yóbbu la te nit li nga mën pour man boo toogee rek dinañ la fekk si jël la yóbbu la waaw
benn combat bi ma gënoon ñor moom boo xam ne damay naan bu ma amatul ndam si làmb sax baax na muy Mbacke Faye ak Sokh. lu tax loolu. waaw mais gars yi yow déggoo Pape Sarr mu ne dem na fi Guinée. dem na fi fu ne. da doon làmb rek. waaw am yenn courtier yoo xam ne dañoo waatoon si yàlla ne Sokh bu ndaw day daan dëgg la nag ñu ngi woon ak lu wóor mais ndeysaan kuy gëmm làmb ku ciy gëmm rek bokkoo waaw làmb ku ciy gëmm rek bokkoo As Cissé nag moom xam na man xam naa yàlla xam na moom laaj ko combat franc musuma see tiit xam nga lu tax ñun ay jàmbaar lañ te ñun dañoo am ñaanu waajur saa su ñuy dem rek ba sama yaay ne ma sama xel dal na rek yàlla xam na ne lépp lu nekk sama kanam damay jàpp ne ma koy faxas romb ko dem sama yoon ci anam yëpp nag waaw loolu la demee yaay booy waaw. suñu ñëwee ci li nga xamante ni mooy le 23 ku ne xam naa li Fall ak Prince ndax gis nañ mu jël combat boo xamante ni combat risque dëgg la ci carrière. waaw combat boobu nag maanaam dama see bëggoon def kot mais yéen moom mënuma leen bañal dara donc combat boobu ñun ñu ngi ko jël si lendemain combat franc Ama Baldé bu ma juumul ba si suba si lañu si contacté waa ñuy wax si maanaam si liñ ci xam ak liñ ci gis ñoom it ndeysaan ñu nangul ñu loolu ñu bëgg a booloo ak ñun làmb man la leen nag man si jàmbaar yi rek laay bëgg a far ndax naa la wax leen mu ngi ci man fépp fu dara nekk bëgguma faa def dara damay bëgg fekk fi dara nekkul ma def fa dara yàlla xam na bu ma sañoon bu doon si cadre si Modou Anta maanaam si Modou Anta laay jàpp mais làmb nag daal laaju loolu ki la yëg wala ki la doyloo rek nga mën a àndal yaa may dégg loolu moo tax ñi fas yéene ñëw Modou Anta nag maanaam yërëm naa ko mais bii moom day xaar. Modou Anta day xaar ak retour bi nga xam ne Modou Anta am na ko jàppale bi ñëwaat na sëriñ si ñëwaat na doole ji ñëwaat na te xam-xamu bëri dafa nekk ci moom nga ne day xaar. waaw yàlla xam na ne maanaam côté boobu laa la bëgguñu sax di wax si làmb si benn affaire mais si kàttanu yàlla bu yàlla nanguwul maanaam lu mu maye Modou Anta day xaar waaw te naa la wax leen si Prince gisaguma defetam de waaw waxuma la Modou Anta sax mais li si kanamam sax gëm naa ne dañ koy géem. moom Prince. waaw Prince. doomu ginnaaw raay bi xaritu Marème Naar bi. njool mi. waaw njool mi bu dongalee rek nga xam ne mooy làmb. waaw làmb daa am ñu ko moom yaay booy. rawatina Siteu ak Balla Gaye ci boobu combat. dañ ciy liggéey. waaw yàlla xam waa Siteu combat moom Modou Lo bi rek ñun këram def nañ fa 15 jours. ñun comme li ma lay wax rek fi dara nekk wutuñu fa dara dañuy dem fi dara nekkul ñu dem jëm faa def dara. làmb jooju gis nga gars yi wax kat yëpp génn nañ Siteu du mbër. Siteu mënul daan ponkali mais pourtant anam yi Siteu nekk Modou Lo mii nekk roi des arènes ci la nekkoon. am Siteu tamit dafa naqaree xam. mais li si kanam tamit raw li bët. ay gaynde gi la jël de. non kooku daa màgget gaynde lan mënoon na indaale ngembam franc daanaale ko rek. moom Balla Gaye. dagaan noonu nañ ko ngembam kay lu tax indiwu ko. Waaw. nga yaakaar bu ngeen ñëwoon mën ngeen ci dara. laa illa ëmm seen sax bu ñëwaatoon dañ ko siy teg. waaw maa la wax loolu. mais xale yi nga xamante ni yaa ngi ci seen ginnaaw macha allah parce que le 23 bi am na ci yeneen ñoo xamante ni ngemb nga leen am na yeneen xale yoo xam ci yeneen journée aussi mooy loolu Alioune Fall ak xale yi. waaw xale yi moom yàlla moo ma leen dënk ndax amaanaa ñun si ki ñu yaakaar muy Serigne Saliou Mbacke ba mu ñëwee dafay bàyyi maanaam mag ñi laaj sëriñ bi ndaw ñi ne ma jox ma ndaw ñi ma def ci ñoom la nga def ci mag ñi kon maanaam ndaw mooy dooni dara ëllëg te ndaw tamit ku ko jàppale rek la xam. ndaw a gore ak a xam ki ko jàpp ndaw nelawul de moo tax lépp loo def ci moom du yàq mais ndaw ñi tamit ma leen di dënk sport du affaire banditisme yaa ngi may dégg du aar du folklore yar ak teggin da say jiitu set sell fonk say waajur man de képp ku ñëw si man la ma lay njëkk a wax mooy fexeel am sa ngërëyum waajur ba pare li ci des dañuy mottali rek ndax ñoom de du ma si digg kenn ndam mais dinaa fexe ba maanaam doomu aadama du la jàpp ci géew moom loolu mun naa ko waat si yàlla du ma mës a indi mbër ñi jàpp ko ci géew mukk li ci des nag yàllaa ko yor moom muy maye moo mën a maye moo mën a xañe ndax boo xoolee tey lii ñu dal nii ci làmb ba yàq journée Ama Dia bi ndeysaan métti na trop te yàlla xam ñi ko def mun amaanaa sax duñ ay mbër ñi ànd ak mbër yi la ñun ñëpp ay ndaw lañ nañ defaraat jikko yi ak toogaay yi
comportement yi maanaam lu la yar ak teggin mayul réewante du la ko may ñun nag maanaam bu say waajur ñëwee defar la maanaam ci anam yëpp ci des yaa ko war a motalil sa bopp boo nekkee mbër sa di ànd ak yàqkat fexe ko effacé ndax kooku da lay yàqal sa yoon te du la defaral te lii nii foo la rek day jàll nga nekkaat si leneen balaa nga ko doon xam tey nga def si luñ lay xeebee nga xool bu jàllee rek nga rus waaw kon maanaam ndaw ñi si ma leen di dagaan nañ defaraat suñu toogaay ñun ñëpp doxalin bi colin bi waxin bi ndax nit moom balaa ñu laa respecté nga respecté sa bopp ndax gisee yéen ñi ma jël tey nii c'est la première fois ma wax si interview xam nga lu tax bañ ko ma yab bañ ko ma waxal lu ma waxul bañ ko ma dëkkal fu ma dëkkul te népp lu góor yàlla di mel rek wala sañ-sañ bu góor yàlla am nañ bu ko raw mais dafa amul sens waaw mi ngi noonu daal yaay booy ñun daal loolu lañ amoon luñ ci wax di leen sant di leen ñaanal yéen a xam site bi foo leen bëgg mu yegg yàlla na ko fa saa borom yeggale te man de am naa yaqin ne balaa déwén man maa la ko wax bu yokkul ñëwaatal ba si man nga ne ma la nga ma waxoon dara amu ci waaw yàlla na ko yàlla def suñu borom nag xol bu rafet rek lay fay àdduna moom lépp lu waay rende lu ne rek sa loxo lay naaj moo tax bu ñuy def rek nañuy def lu baax bu ñuy wax di wax lu baax di jàppalante tamit ndax yow mi may jël man mi wax maay sa mbokk bu ma waxul doo jël te it booy jël foog ma wax loolu nga mën koo yóbbu kon ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay waaw ndax maam kii tilimal kii bale mooy mbokkam si ni ma ko mën a waxee daal waaw kon ñun ñëpp nañuy rafetal lépp di jàppalante te yàlla rek tax waaw ku dee gis sa morom lu ñaaw sax maam nga fexe ba suturaalan ko ndax maam Serigne Saliou Mbacké ne képp ku suturaalu la jaam yàlla du la suturaal kon lépp lu am rek ci àdduna sutura daa ëmb lépp waaw muy noonu daal. maa ngi koy kontaane bu baax moom Alioune Fall di ko jaajëfal bu baax li mu wax léegi ci li nga xamante ni mooy disponibilité bi su ko neexoon mu ne waxuma parce que mi ngi koy wax ay nit kon tey su toogee wax xëy na yàlla moo ne woon maag moom dinañ ko yaatal waxtaanee ko mais su ma jógee ci loolu nee naa leen Maroc Touba Libéra à la tête de la structure Samba sama xarit bi macha allah nee naa la loo bëgg ci billet pour ñëw Maroc macha allah dañ lay dalal ñu jox la ay logement louer ay oto business bu mucc ayib macha allah donc maa ngi leen di nuyu waa Touba Libéra yëpp di leen kontaane di leen wax Maroc bi ren moom damay ñëw ànd ak sama technicienne bi Diop Fall bu ñaawul macha allah jërë ngeen jëf.